وجهرا في البرايا صمدي سيرين توبا نينا دوتول فين ku mel ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci mbindeelu yàlla yi la debdul masdal Muhammad Cheikhul Khadim nee na booy wër ku mel ni Seydina Muhammad toogal doo ko gis doo ko kenn la mooy cappaacoli moom Seydina Muhammad siran wa jaran fil baraya samada Sëriñ Tuubaa nee na booy xool li nekk ci biir ak li nekk ci biti nga bëgg a gis ku mel ni Seydina Muhammad doo ko gis mooy star bi moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lam yabdu min Muhammad ki muy wax Aysa da koy xool ba ci yàgg mu ne ko yow Seydina Muhammad dafa mel ni bala yàlla di bind da ngaa taxaw naa yàlla defaral bakkan bi defaral kanam gi defaral tànk gi ndax rafet ko mu rafet moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fil baraya zamada Seydina Muhammad sëñ Alxaaji Malik ne walaysa li amalun alqaaka ya amali siwa almahabbati wa ta'zimi wa talami majalana al-islam wal kufra Maodo nee na julli yi may julli koor yi may koor natt asaka yi may natt asaka yaakaaruma ko ñu ne ko Maodo koo yaakaar mu ne bëgg ma bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa nee na Seydina Muhammad moo yëkkati islam moo daaneel kéefar moom Seydina Muhammad yaqulu billahi wal Sëriñ Tuubaa nee na lépp luy lu baax lépp luy yiw yàlla wammatal na ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla fa ñu ko wax ci alquran nee na ko wadduha wal layli iza saja ma wada'a rabbuka ma qala wal akhiratu khayrun laka min al-ula wa sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dhalan fahada Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla dafa teral Seydina Muhammad dafa fekk mu nekk ci biir ay mbokkam ñu ne ko yow yonent bi da ngaa nekk koo xam ne da ngaa yara dal loo ñu mu deeru Seydina Muhammad Sëriñ Bamba ni ko inna a'taynaka al-kawsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar limana korim Mustafa Seydina Muhammad yàlla nee na ko dama laa fekk amoo yaay sa waajur bu góor teel a génn àdduna nga nekk ab jirim nee na ma nekk sa waajur nekk sa wet yu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li kulli man Sëriñ Bamba nee na képp ku jiitu yàlla jiital na la ci kaw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa nee na nekk gi Seydina Muhammad nekk jiitu ñëpp képp lu du ko dindi ba kera yawmal qiyaama Seydina Muhammad raw na te kenn du ko def comme Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax yàlla defal ko invitation boo xam ne mosu koo defal kenn moom Seydina Muhammad yàlla defal ko invitation boo xam ne amul ku muy àndal moom kenn moom rek moom dong Seydina Muhammad mooy yëpp yàlla mooy subhanahu wa taala Muhammadun bi سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى سيدنا محمد فيما مدى وأبدا لا يأتي يلا دبل ko invitation boo xam ne dañu ko kay ma jox la invitation boo xam ne yonent Yàlla Moussa bëgg na ko ma gàntal ko yonent Yàlla Moussa dafa taxaw ni yàlla dama laa bëgg a gis yàlla ni ko mënoo maa gis waaye dafa dugg Seydina Muhammad te yàlla jaay ko ko moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Muhammad yàlla terale ko ñetti lox moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fi ma mata wa abadan terale ko doxum ñeew terale ko dox boo xam ne meew la terale ko dox boo xam ne sàngara la moom Seydina Muhammad yàlla defal Seydina Muhammad ba ci yàgg mu ne du ma la ko choisir benn ndox xoolal ndox bu la neex nga naan ko Seydina Muhammad
Sëriñ Tuubaa nee na boo bëggee xam maqaamam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal sóoratul Najm. waxtu wax Seydina Muhammad jógee ca kaw ñu màggal Seydina Muhammad jar na ko. su borom subhaanahu wa taala li defal Yonent bi doonu ko defal beneen bi dee. borom Parisol borom Tiwaawan wax ni Seydina Muhammad man na maa gën a gudd tànk man na maa gën a yaatu la tànk waaye fu mu teggee tànkam ma teg sama tànk man Alxaaji Maalik. Alxaaji Maalik nee na julli yi may julli koor yi may koor natt asaka yi may natt asaka yaakaaruma ko man Maodo. لك المعجزات وعدد كل ورى حاج مالك يا ابو ولا سيدنا محمد من في يب تيغلن دم لا ني ابو فاتو يالا تابدل سما لك المعجزات وعدد كل ورى سيدنا محمد كين دوكو دام لك المعجزات وعدد كل ورى يالا دافا دي ci xolam lepp lo xamanteni loy bañ nit mom سيدنا محمد لك المعجزات وعدد كل ليغفرك الله ما تقدم من ذنبي وما تأخر من سيدنا محمد. موتا سيدنا محمد da doon fanaane di julli ba ci yàgg Aysa ni ko gees ni ko yow Seydina Muhammad ndax yàlla waxul la jéggal la sa bakkaar yi jëkk ak sa bakkaar yi mujj lu mu wax afala yakuna abdan sakura ndax ma nekk jàmm boo xam ne damay sant yàlla buur bi subhanahu wa taala kon